bëgg rek nag nit ñi dégloo ma xel te bañ ma dégloo xol te xam ne damaa bëgg a wax ak borom xel yi si lii nga xam ne xew na si diggante Serigne Moustapha ak président Ousmane Sonko. Serigne Moustapha nag di mag si man ñu bokk benn maam muy El Hadj Amadou Dem fële sa Sokone yaayam bi ma juddoo man yaayam lañ ma jox muy soxna Sofiatou Dem yàlla suñu borom yërëm ko. Tiwaawoon laa nekk ba fer ba mat a jàng ñu yóbbu ma sama papa ñoo jël si ma yóbbu ma daara ma jàngi kon kooku sama mbokk daal deret bii daw sama yaram bi mooy daw si yaramam waaye nag dafa am nag leneen nag lu ñu boole boo dindee sëñ Moustapha mbokk gi sëriñ bi léegi nag nga ñëw nag si politique bi gis ngeen ànduñu si man ànduma ak sëñ Moustapha si politique parce que bokk ma si parti waaye maa ngi ànd ak Ousmane Sonko si Pastef ñu bokk benn parti muy sama leader léegi nag lan mooy problème bi laay ñëw cas bi nu mu demee léegi si politique laay wax nag néewuma si fanatisme yooyu affaire sëriñ taalibe ak voilà loolu dama koy tegee ko nële ñëw nag si politique bi ñu bokk sëriñ Moustapha ak Ousmane Sonko daf may fàttali temps bu ñu nekkee bi ma nekkee daara mu am benn taalibe boo xam ne si beneen daara la nekk mu sonnal ma trop sonnal beneen ndongo daara léegi benn jour beneen ndongo daara bi ñëw ne ma naka la ñuy def ba kii nim ñu sonalee nii ñu fexe ba mu may ñu jàmm ma ne ko nañ ko sot ñu jàpp ko sot ko duma yu métti sa Sokone si fa ñuy wax Sokone mu ndaw ay armée yu nekk Sokone mu ndaw nag lañ ko duma yu métti mu may ñu jàmm fu mu ma gis daf may teggi fu mu gis kee da koy teggi loolu moo nekk problème mu sëñ Moustapha Sy ak Ousmane Sonko ak Macky Sall dañoo amoon benn xeex Macky Sall ku sonaloon Ousmane Sonko la waaye ku sonaloon sëñ Moustapha Sy la ba si ay gàmmum sax daawul ko jox sécurité ba si sëñ Moustapha problème yi nga xam da ko doon am ay problème mu famille yi nga xam ne ñëpp ñoo koy am si famille yi da ngay gis Macky Sall dana am taxawaay yu xambu maanaam néewal doole sëñ Moustapha Sy ba pare dooleel ñeneen ñoo xamante dañuy am ak Moustapha Sy problème ak fu mu mënti amal problème même bu nekkee sëñ Moustapha dafa tooñ wala ñu tooñ ko Macky moom daawul xool ku tooñ moom day dem rek xool koo xam ne moom na dóor daal sëñ Moustapha mu daal ba sax Maroc dégg ngeen la fa xewoon Macky demoon na ba yegg si di ko pexeel si affaire drogue yooyu noonu léegi nag Ousmane Sonko nag moom it ak ni ko Macky sonalee léegi nag ñoom ñaañu ñu daje nag comme man ak lu ma leen expliqué si taali bi dañu si taali la xewoon sa daara ja ñu dajee ñoom ñaar daal di xeex loolu nag foofu ñoom ñaar foofu ñu doon xarit pour ñu mën a gañe Macky léegi nag sëñ Moustapha dafa ami militant ami taalibe Sonko nag moom léegi nag Sonko nag dafa dem ba yegg foofu maanaam am na ay taalibe nag am na ñoo xam ay taalibe Sonko lañ am na ay militant am na ay fans tamit biñ demee ba nga xamante ni gaañee Macky maanaam jëlee fi Macky jot na Ousmane Sonko képp ku ko yéene woon Sénégal rek ànd nga ak moom si élection yi ne ko foo joxoñ foofu laay joxoñ mais sëñ Moustapha moom la ko ñoroon mooy Macky jógee koo fi te moom dafa amoon candidat mais nekkul ne dafa àndoon ak Sonko pour jox Sonko Sénégal en réalité loolu moo am parce que fi Sénégal tolloon képp koo xam ne man li ma gëm li may wax ni nag man la gëm man loolu laa gëm képp ku gëmoon Ousmane Sonko wala ku ko yéene woon Sénégal rek ànd nga ak moom ba mu ne jomaay la ñoom gars yi yeewi askan bi ñi nga xam ne ñëpp dañoo génnoon dem uti candidat damaa jàpp ne ñoom lañ doon xeex mooy dañ doon sot rek pour ànd sot pour jëlee fi Macky mais du Ousmane Sonko jëmm ji lañ bëggoon wala projet am lañ bëgg léegi nag loolu nag jeex na léegi nag kenn ku nekk day dem sëñ Moustapha nag léegi nag dem bi nag ndax dafa war a seeti wante nag mooy problème bi léegi nag bu sëñ Moustapha gis ne kii de ñun ñoo àndoon sot saay-saay bi fi ne woon ba jëlee ko fi ba ñun ñaar ñoom ñu am jàmm ndax sëñ Moustapha waxul ne amul sécurité waxul ndox mu doyul waxul courant bi ñëwul waxul ne bunta xatal nañ ko daf ne Sonko ñëwu fa waaye nee na ba Sonko bëggee dee bokk nañ ci ko sobee parce que dañuy sot ñoom ñaar koo xam ne foofu ñu éliminer ko kon Sonko dee arrangé wul sëñ Moustapha sëñ Moustapha tamit ñu éliminer ko arrangé wul Sonko noonu la mbir mi demee woon mais amul nag benn militant dégguma ko militant wu pur buñ ne dem na kaso wala dee na léegi loolu nu mu demee parce que Macky Sall moo doon moytu waa pur wala waa pur ñoo doon moytu dee ak dem kaso loolu moom laaj la voilà léegi nag militants yi nañu def attention nañu def ndànk si mbir mi parce que politique ak sëriñ bokkul da ngay politique Sonko li mu jiite ak Diomaye ñoom ñëpp leen jiite moo tax sëñ Moustapha bu ngeen koy tontu leen ko si politique waaye bu leen ko xas bu leen ko saaga man loolu laay wax parce que comme ni ma ko analysé man loolu laa gëm nañu fexe fi ñu jëm nag tëkku nañu suñuy leader wàcc leen seen bopp jege militants yi wax leen projet bi def résultat comme ni ngeen koy defee taxaw temm tax xam ne sëñ Moustapha ñu ngi jëm ak moom si ay élections yoo xam ne moom nee na mu ngi ñuy xaar foofu
léegi lan mooy doon résultat bi ñun loolu mooy suñu liggéey actuellement nii. Moustapha bu dee ba gis ne ñi yoroon paaka yi bëggoon na rendi Sonko Sonko mu ngi ñooñu ñu ngi jege Sonko bay photo ak ñoom bañ di ko dalal amaana loolu tamit mun na ne waa kii lu tax muy dem si ñii bëggoon ko rendi te moom ñoo sot waa ji ba mu jiyee ko fi si benn côté sot gi nag waxuma si élection mooy maanaam sëñ Moustapha am na fu mu doon dóor mu dal président Ousmane Sonko am na fu mu doon dóor mu dal gaa liñ teg Sonko nag teguñ ko kenn moom si réew mi léegi loolu tamit mun na ko naqari am na sax ku analyser loolu si benn groupe bu ma bokk mais le président Ousmane Sonko message bi nga xam foofu laay daanalee rek mooy say noonu démb duñ mas a nangu say noonu démb buñ nangoo tey seen pexe jubul te Sonko comprendre na loolu bu leen fàtte ne Ousmane Sonko man du ma ko mere mukk du ma ko sikki mukk si lu tax seetiwul diw lu tax demul fii lu tax demul fii parce que le président Ousmane Sonko ba léegi demul seeti yaayam bi ko jur te xanaa ñi Sonko ñi muy seeti yëpp yaayam moo ko gënal ñi muy seeti loolooy dëgg képp ku mu dem seeti la toog say tànk yaay Sonko yaayam mu ko gënal ñooñu te pourtant demagul si yaayam léegi nag coow li nag am na nag lu ma si neex man xam ngeen lu ma si neex mooy tey laa toog si internet Facebook TikTok WhatsApp journée lamu démb ba léegi kenn waxul waxi Cheikh Omar Diagne kon coow loolu sëñ Moustapha yóbbu na ko sotti seetu sëñ Moustapha bi loolu la yóbbu te ngelaw loolu yàlla bu mu ñëwaat gis nga yii nag si la Abdoulaye Wade ak Macky Sall daan profito di def ay contrat seeni ministre di jaay Sénégal di def contrat yu kenn mësul gis yéen ngi fàttaliku Macky Sall am na lu fi xewoon mu bëgg a toxal élection yi équipe nationale de football Sénégal gépp di ñaan naan yàlla bu gaynde yi gagné parce que coow yi si lañu daan profité def seeni contrat jaay réew mi toog ne ngeen xam ne jomaay lii moom dama si bénéfice bu neexoon jomaay mu def noonu moo tax ngeen xam ne changement am na nañu leen ñaanal rek waaw changement am na de mais Cheikh Omar Diagne moom lii rek moo lay wan ne sénégalais xeexu Pastef dong laa mën a waat ne sénégalais gëm na xeex boobu noonu mais xool leen ñi doon xeexu sa professeur Cheikh Omar Diagne ñu nga sa Moustapha Sy Sonko sëñ Moustapha Sy Sonko sëñ Moustapha Sy Sonko moo tax benn xeex bu ñuy xeex Sénégal wérut moo tax xeex bu ne rek def leen si nànk xeex bu ngeen gis def leen si nànk bu leen si kenn gaañ bu leen si gaañ bu leen si leble bu leen si fay bor parce que sénégalais bi ñu si bari seen xeex du doon lu ñuy gëm moo tax danga siy def nànk rek dem si nànk man moom nànk laa siy def yàlla def jàmm Sénégal